bàyyiwuñu benn gox. bu loolu weesoo ñu ngi ñëw tey si émission bu am solo muy hernie hiatale mu nekk si xeetu feebaru biir yi feebaru estomac yi mu nekk loo xamante ne sonal na nit ñi aussi dama yaakaar ne léegi damay toog ba si yàgg ma ne man dafa nit ñi si mucc si mbirum estomac daal bareetul léegi parce que liñ si jot si ay laaj daal moom foo ko àpp weesu na ko. hernie hiatale boobu nag foog ñu expliquer lan mooy hernie hiatale gis nga bu ngeen xoolee schéma bi ngeen gis nii muy photo bi kii mooy mbàqu doomu aadama muy estomac bi lii mooy œsophage bi bu ngeen xoolee diaphragme bi moo séparé thorax bi ak abdomen bi mooy partie bi féete suuf mooy abdomen bi lii mooy thorax li leen séparé mooy diaphragme bi gis ngeen ko nii mooy diaphragme ligne bi ngeen gis nii lii indi hernie hiatale nag mooy lan mooy benn partie estomac bi mooy mbàq gi dafa yéeg dugg si yéeg dem si li ñuy wax œsophage dafa yéeg gis nga ko nii moo nekk nii formé hernie bi te lii warul woon bokk fii la waroon bokk si suuf dafa yéeg kon lii moom mooy hernie hiatale te xam nga estomac dafa nekk loo xamante ne tey jii fii nga gis nii fa la diaphragme bi toll boo lekkee moom dafa waroon a fermé wu bu ko dee lekk du mën a yéegaat mais léegi da bu amee hernie nag day am tendance di ubbeeku bu ko dee soo lekkee dafa yéegaat mooy indi remontée gastrique yooyu nga xam moo lay lakk di la sonal. li si topp mooy gis ngeen bu ngeen xoolee estomac bu normal moo nekk nii gis ngeen ko nii gis ngeen diaphragme bi gis ngeen estomac bi gis ngeen œsophage bi nii si kaw gis ngeen cardia bi gis ngeen anatomie bi lu normal la lii mooy estomac bu normal. ñaar yi nag mooy yu normal yu am hernie mais dafa am ñaari type bu hernie benn bi mooy bii nga xam ni dafay formé par glissement gis nga ko nii cardia bi ak muqueuse bi dafay yéeg gis nga ko nii ni mu dugg si biir œsophage bi su ko defee boo lekkee da ngay am tendance remonté da lay daal di yomb. beneen bi mooy bi nga xam ne par roulement la donc booy xool moom cas yi bariwul sax parce que 10% des cas la mais 90% daanaka bii la ñu am muy type bi muy par glissement bi. gis ngeen ko ni muy def benn genre mbuus lay def bàyyi complètement œsophage bi yéeg formé wu nii or que bii si biir œsophage bi lay formé woon donc loolu la wuteel ñaari hernie yi kii mooy par glissement bi bii mooy par roulement donc ñaar yi baax na xam aussi donc bii nag moo gën a bari ay lu muy indi ay jafe-jafe donc hernie bi nag dafa am ñoo xam dafa am ñaari type dafa am ñoo xamante ni par intermittence lay am maanaam de temps en temps la yéeg boobu di am indi jafe-jafe léeg-léeg mu delluwaat am ñoo xamante ne aussi c'est presque régulier dafay yéeg arrêté si kaw donc toujours dañu am ay remontées gastriques am ay reflux kon loolu lu mat a xam la si wàllu hernie hiatale boobu. suñ ñëwaatee di wax si hernie ba tey ñu wax ni aussi dafa am yoo xamante ni fokk nit ki moytu ko boo amee hernie benn mooy nga éviter lu am caféine moo tax lii di café donc da nga koy xaw a éviter boo amee loolu ñuy wax hernie hiatale ndax dafay yokku remontée acide yooyu remontée gastrique. poobar bi aussi da nga koy éviter boo amee hernie hiatale da nga koy éviter di ko bañ di jël lu bëri wala boo koy def mu bari sa lekk. laaj aussi lu mu gën a néew sa lekk moo gën. ndax bari na lu muy yokku remontée boobu te liquide bi yéeg du neex te day lakk estomac boobu. beneen bi mooy agrumes yi mooy fruits yi nga xam ne dañu am acide comme limon bi noonu la ñuy wax c'est la même chose pour pamplemousse bi c'est la même chose pour mandarine bi wala orange bi. c'est des fruits acides même pomme bi sax léegi da nga koy jël aussi mën di laay problème donc yooyu da nga koy éviter boo amee hernie hiatale di ko bañ di consommer. vinaigre aussi warul bari sa lekk boo ko di jël aussi day yokk problème mu remontée yooyu nga xam ne moom la nit ki am donc si symptôme muy signes yi nga xam ne dafay ànd ak moom di nga toog ba si yàgg fii ñuy wax le creux de l'estomac dafay mel dafay lakk digg bi nii dafay lakk ba noppi léeg-léeg boo tuflee mu am tuuti deret am nañu sax ba dañuy wàccuwaale deret hernie hiatale bi daf koy indi dinay mel léeg-léeg nga toog aussi dënd bi jàmba mel dañ lay jàm raab di aw si digg ginnaaw gi kon loolu signe hernie hiatale boobu la boo ko amee aussi dinañ indi benn anémie mais anémie bi du anémie bu sévère quand même ndax sang boobu ngay perte booy indi di ngay am léeg-léeg pâleur wala ngay xaw am ay vertige ak yooyu fekk li koy indi mooy loolu nga xam da nga koy perdre muy deret boobu. boo amee nag lay ñuy wax hernie hiatale nan nga war a def pour wàññi jafe-jafe yi mooy benn boo dee nitu yaram parce que dañuy wax ne ñi mu gën a yàpp mooy borom yi nitu yaram ñi am yaram trop borom poids yi na nga wàññi sa poids donc boo wàññee sa poids yàlla mën na la dimbali ba hernie boobu xëy na jafe-jafe yi ñu doon jur wàññeeku. ngay fractionner aussi les repas c'est-à-dire que bañ di lekk gu bëri
mais di lekk par tuuti à des repas à des temps aussi proches lu bon nga jël 5 à 6 repas ci journée bi mais da nga koy espacer de 1 heure wala de 2 heures de temps mais bañ a tiim ndab rek lekk bay géex bu ndox mi ñëwee aussi du am fu mu jaar donc loolu day yokk jafe-jafe yi donc da ngay lekk lu yem di lekk aussi lekk par tuuti à des heures justement yu xaw a sore beneen bi aussi mooy na ngay bul di reer rek tëdd diggante bi ngay reere ak bi ngay tëdd lu mu bon na def 2 waxtu pour li nga te boo lekkee li gën nga doxantu tuuti ba affaire bi wàcc nga soog a tëdd éviter def sieste aussi tàmm sieste baaxul su ko am hernie hiatale ndax dafay indi toujours reflux ndax da ngay añ rek tëdd mu indiwaat leneen ren moom daf lay sonal sooy tëdd aussi wax nañ ne lal bi na nga koy yëkkati fi féetee sa bopp na nga koy yëkkati mu gën a kawe tànk yi tuuti bu ko defee dina wàññi remontée boobu ngay am pour acide bi di faral di yéegaat donc loolu daal boo ko defee te nga éviter aussi di sëgg di penché wu di toog di penché wu en avant maanaam toog di sa bopp di wàcc wala gémmiñ gi wàcc loolu na nga koy éviter toog droit rek wala nga xaw a teen tuuti mooy gën si yow kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu indoon si hernie ñëw si question yi nga xam moom la ñuy posé ku njëkk ki def ni comment faire pour soigner le siti et les aftes à la gorge moom neen dafa am ndoxum siti ak sofe te bi nga koy yéegee si baat yi si put gi si boli gi may wax ne nag xam naa ni néew na lu aft di am si boli nay am nag mais li si ëpp angine la ñuy jaawale ak aft yooyu léeg-léeg nga am angine mais aft li si ëpp si tuñ yi wala si biir gémmiñ gi nii lay nekk te li koy indi léeg-léeg mën na nekk ay bactéries comme mu nekk tàngooru yaram aussi léeg-léeg gis dafa am estomac problème gastrique tàngoor bu di génn si biiram mooy lakk gémmiñ gi moom muy am sofe comme na am ko xam ne day am ndoxum siti moo tax booy faj nit sofe li si ëpp nanga si boole garabu estomac ak garabu siti parce que ñaar yi daf ñuy indi souvent loolu ñuy wax sofe li ñu koy digal nag mooy muy wut jinjeer di ko boole ak lem bu amee jinjeer su tibee loxoom ba mu fees mu écrasé ko def ko si lu tolloog 1 litre d'eau di ko jël par demi verre di ko suukaree lem bu fekkee amul jabet loolu yàlla mën na ko dimbali loolu saafarawu bu dee siti bi nag bu amee reen cox garab yi ñuy wax cox bu amee reen bi baxal ko di ko naan yàlla mën na ko dimbali loolu saafarawu ki si topp def ni j'ai un gros ventre et ma puissance sexuelle est faible que faire et quel régime moom nee na dafa yor biir ba noppi kàttanam wàññeeku muy laaj nag ban solution laa koy jox ak ban xeetu lekk mooy gën si moom boo amee biir moom li lay njëkk a wàññiloo mooy ndox yu sedd yi glace geeg yooyu da nga koy wàññi ginnaaw bi nga wàññee loolu nga wàññi pâtes yi aussi muy mburu mi ak ceeb bi doo ko bàyyi na da nga koy wàññi looy lekk aussi nañ ko togg ba mu ñor beneen bi mooy na ngay jël suffisamment de fruits et de légumes soo ko def yàlla mën na la dimbali ba poids boobu wàññi ko biir boobu des te del jël gingembre aussi muy jinjeer sans sucre del def jus jinjeer di ko jël lu bëri te doo ko suukar boo ko defee yàlla mën na def ba biir bi rës bu dee wàllu kàttan bi garab yi bare nañ mais mën nañu digal infusion persil mooy benn bi booy tëdd da ngay wut benn poignée persil nga haché ko def ko si demi verre d'eau chaude bàyyi ko mu sedd nga segg ko naan bala ngay tëdd te it ngay essayer limon ak lem nit ñi dañ ko xaw a sàgganate lu baax ngi noonu boo amee limon lu toll genn wàll kaas def si kuddu